asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma ñëw leen seen juróomeelu yoon secret yi ma leen dikkoon ne dina leen ko jox si lu toll ak si semaine dëgg la nag tey moom xaw naa sonn tuuti nag waaye comme maa leen ko dig rek du métti métti dinañ ko jéem a jaayante rek ba indil leen si ndaxte xam-xam bi moom yàllaa ñu ko jox lu mu tuuti tuuti dinañ ko jéem a séddoo ak yéen. mu nekk luy jëriñ yàlla bi ñu fi joxe luy lor kenn te yàlla rek mooy mottali yéen yàlla mottali lépp yéene bu ñu am mooy di leen di dimbalante ak yéen di leen jox ay secret liñ leen siy jox ngeen koy jëfandikoo si lu neex yàlla ak si lu baax ak si loo xamante ni tey résultat ba lu baax lay doon yool gi yëpp ñu ngi ñaan yàlla boole ñu ko waaw te itam di am benn mbir boo xam ne dama leen koy wax tey damay koy sax différencier parce que du ñëpp. mais surtout sax jeunes yi xale yu góor yi jékki-jékki di envoyé nit message dama bëgg nga nobal ma digu dama bëgg nga nangam mel ni yéen da ngeen a jàpp ne man daal ma fi nekk di nopp doomi aadama yi dégg nga loolu taxuñoo jug dañoo xam ne lu tumuranke la si jamono ji nga xam ne si tey nit ñi dañuy am ay jafe-jafe sax bëgg ko leen ko fajal duñ ko am jafe-jafe bu ñu ko waxee nag mooy jafe-jafe sëy jafe-jafe am ki nga bëgganteel bëgg sëy ak moom am sa rakk sa mag déggoowu leen wala sa patron wala nangam dégg nga yooyu moo tax ñuy bëgg a dimbalante ay yéen mais du ay caaxaan man ñàkkuma kersa waaye bëgguma ku may woo si ay caaxaan ak lu mu mënti doon boo may wax ma fulla ak fayda wax ma yëfi nit bu ko defee su ma la déggee dinaa xam ne kii li muy dox nii fulla ak fayda mais am na ay wax yoo xam si ni nit da lay woo sax wax loolu yow da ngay dem ba da ngay découragé man nekkuma fi pour ay yëfi caaxaan dama fi nekk pour dimbalante ay yéen képp ko xam caaxaan la tax a jug wala yëfi caaxaan ak yooyu man loolu nekkuma si ak loo mënti am loo ma mënti andil bugguma wax naa leen ko ba mu leer nañ nekkuma si ay caaxaan nekkuma si ay fo waaw li ma leen di jox du ay fo du ay caaxaan du ay mbir moo xam ne si da ngay gis ñu joxe rek nga naan da ngay dem def lu la neex képp ku def loo xam ne pour lu la neex la pour caaxaan li ngay def yàlla bu mu sotti loolu leer na waaw kon ñu bañ a yàgg rek si wax ji ñu ngi fexee jox leen secret bi nga xam ne tey moo ñu tax a jóg loolu benn parenthèse la woon tey jii nii kayit ngay ut boo tey kayit nga toujours wax naa leen yow mi bëgg yow yaa ne si kaw ki ngay bëgg ne si suuf mais yow sa tur ki nga bëgg moom ngay njëkk bind maanaam tur ki nga bëgg moom ngay njëkk bind si suuf dégg nga yow nga bind sa tur si kaw maanaam da ngay ñëw directement rek bind tur ki nga bëgg si suuf yow nga bind sa tur si kaw si digg bi nag nga bind si lu ko daggee waal xeetu alayka ba wa iyaaka dégg nga léegi nag soo defee noonu ba pare xam nga si kayit nga koy bind nga benn xeer nga lëmasee ko kayit gi boo ko lëmasee kayit nga def ko sa suufu njëganaay bi ngay tëdd bu fekkee ne tëddoo si njëganaay bi mën nga koo dindi nga ut foo ko denc pour bañ mu réer kon nag mbir mu am solo la boo ko defee incha allah rabi kooku dina nooy nepp te bëggal dina am seen diggante tawfeex dina si am ak jàmm salaam kon yal na yàlla may dëgg ak topp loo si des yal na ko yàlla barkeel ñu ngi yem fii dina jeex suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum